dal leen ak jàmm seen gars yi nag tey vidéo bi fas yéenewul gudd benn yoon lu ñu fas yéene waxtaan lu am solo la ñeel suñu gendarme yi ak ñi nga xam ne ñoo suñu militaires yi laata ñu ñëw si loolu ñu def introduction wax ci 15 décembre lan lay tombeel ci fi nga xam ne moo ci Sénégal ci suñu histoire bu ñu delloo ñeenti at si ginnaaw 15 décembre 2021 lañ dugaloon li nga xam ne moo di suñu ceebu jën si PCI dina doon reetaan la pour ñenn ñi waaye ñi xam lay njariñal culture danañu xam bis boobu noonu bis bu am solo la ci Sénégal lu ko waral PCI mooy lan PCI mooy patrimoine culturel immatériel sa UNESCO ñu dugaloon fa nag suñu ceebu jën bii nga xam ne ñun Sénégalais yëpp xam nañ ko mu doon lu neex loo xam ne ku ci nekk mës nga koo ñam loolu mooy lan PCI dafa nekk liste boo xam ne dëkk yi nga xam ne ñoo nekk si àdduna bi seeni pratique ak seeni culture ay mbir yoo xam ne dafa nekk lu sacré bokk ci li nga xam ne tamit mën nañ ne patrimoine réew mi la maanaam loo xam ne buñ ko tuddee rek réew moomu la ñuy njëkk a xalaat ndax boo nee ceebu jën rek Sénégal nga njëkk a xalaat mu doon loo xam ne dafa nekk lu ancien loo xam ne dañ ko doon pratiquer mën na nekk art mën na nekk culture mën na nekk danse mën na nekk way mën na nekk yenn pratique sport mën na nekk tamit comme lii nga xam ne moo di suñu ceebu jën tax ñu dugaloon ko fa ndax foofu Sénégal am na fa yeneen ñu fa dugaloon li nga xam ne par exemple moo di kankurang dugal nañ ko fa bien vrai que Sénégal ak Gambie lañ ko déjee waaye tamit li nga xam ne moo di xoy di pratique boo xam ne dañ koy gis fii Sénégal tamit dugal nañ ko fa waaye daal en tout cas 15 décembre 2021 lañ dugaloon ceebu jën Penda Mbaye bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko mu doon lu neex waaw ma lay laaj yow misaan vidéo bi la mooy sa plat préféré bëgg nga ceebu jën am déet ñu jóge ci loolu dem ci li nga xam ne moo tax a jóg vidéo bi suñu gendarme yi ak suñu militaire yi lu tax ma choisir bëgg a def vidéo bi ndax actualité bëri na dafa doon loo xam ne lu ma marqué la parce que dama daan romb homme de tenue mu taxaw digg service di xaar oto pour jël oto pour mën a ñibbi wa ilaa mu taxaw foo xam ne dalay leen fii mu taxaw balaa même oto day sonn te man je pense que catégorie yi muy homme de tenue muy médecin muy professeur ñooñu on doit les mettre dans des bonnes conditions ndaxte dañuy liggéeyal ñi nga xam ne ñooy askan bi surtout moi suñu homme de tenue ndax ñoom ñoo tax ñu mën a nelaw ba suñu xel dal ñoom ñoo tax ñu mën a am suñuy magasin boo demee ñibbi sa xel dal ñoom ñoo tax nga mën a dox ci mbedd mi kenn amul fi ti dox agressé la lu dul ci par exception te ñoom ñoo tax ku la ko def dinañ ko teg loxo ba teg ko ay daan kon ñooñu je pense que saa yu leen def la loo xam ne lu am solo la Sénégal yëpp dañ ko war a xam waaye dañ ko war a gën a multiplier ndax man dama gëm ni ñooñu daal comme ça ñoo yor suñuy sécurité ginnaaw yàlla dañ leen a war a delloo njukkal kon ajjuma bi passé suñu ministre bi nga xam ne mooy wàllum forces armées dafa lancé li nga xam ne la ñuy wax NIFA muy navette interurbaine des forces armées loolu maanaam système de transport la boo xam ne dañ ko lancé muy ay maanaam véhicules yoo xam ne uniquement c'est réservé à ces corps gendarmerie ak militaires yi nga xam ne souvent boo leen xoolee ñoom fa ñuy defee service ak fa ñuy dëkk day sori souvent day nekk par exemple ville ba ville moo tax ñuy wax interurbaine ñoom lañ ko fi tegal ngir par exemple bu ñu defee seen service ba mu jeex pour ñu mën a delluwaat seeni famille mu yomb mu doon lu am solo lancé nañ ko mu tàmbali nag fi nga xam ne moo di Dakar Thiès Dakar Kaolack Dakar Saint-Louis fas yéene bu ñu ko yemale foofu waaye foofu mooy fi nga xam ne mooy corridor bi ëpp ñi nga xam ne corps boobee foofu lañ leen daal di kon nekk def li nga xam ne moo di seen service doon na it lu am solo man de en tout cas lu may rafetlu la bu ma sañoon ñu gaawantu si jëm ci yenn phase yi ba mu wër Sénégal yëpp ndax homme de tenue yi dañ nekk ñoo xam ne ñu war a delloo njëkkal lañ rawatina suñu corps yooyu nga xam ne tudd naa leen léegi kon loolu information la wax ne moo taxoon jóg vidéo bi ñuy wax ne nag départ bi dañ ko defee fa nga ne moo di caserne Samba Diéry Diallo ñoom homme de tenue yi ñu yàgg leen romb léeg-léeg ci tali yi mu leeral ni kii fi mu taxaw balaa mu fay jël oto dana sonn doon na loo xam ne lu am njariñ la loo xam ne lu ñuy war di waxtaanee man jàpp naa ne yi mel ni dañ ko war di moom lañ war a gën a mën a mettre devant la scène di ci wax ba ñu bëri gis ñi nga xam ne moom la gouvernement bi di liggéey waaye ñuy xam yenn mbir yi nga xam ne ndax Sénégal la chaque jour ñu ngi si daane politique débat politique politicien léeg-léeg fak ñuy jël yi di ko wàññ nit ñi ñuy xam lan mooy xew kon loolu lañ bëggoon ma partager ak yéen doonte information yi bëri na waaye loolu képp lañ jëloon ne tey moom la ñuy waxtaanee tey muy suñu ceebu jën boobee nga xam ne tey mën nañ ne ñeenti at ak ñu dugg ko ci PCI ca UNESCO waaye suñu homme de tenue yi tamit seen système boobee nga xam ne suñu ministre des forces armées daal dina koy lancé ñu ngi ñaan mu jëm kanam bu mu fi yem ndax am na yu bëri yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def tàggat ndaw ñeeg yooyu yëpp waajal ndaw ñi sama juma noonu la tudd yooyu yëpp yoo xam ne ñoom ñu ngi koy doxal
yooyu yëpp day dox ci li nga xam ne mooy jëmal réew mi kanam waaye thème nit ñi teel a am esprit civique ak patrimoine ak patriote autant pour moi waaye ñu xam ne tamit daal li nga xam ne moo di respect ak nité yooyu yëpp suñu koor yi ñoom buñ ko teelee def ci xale yi rek te ñoom dañ koy doxee ndax saa su ne da ngay gis ni ñoom dañu nekk ñoo xam ne ñu correct lañ parce que ca formation ba loolu yëpp bu ko sénégalais bu nekk di xool ci ñoom di jàngatee loolu ci ñoom rek dina tax réew mi gën a jëm kanam kon loolu képp lañ fas yéene waxtaanee nag yéen vidéo bi du gudd comme ni ma ko waxee mais bul fàtte abonné chaque jour dama koy répété ndax am na yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy waajal bul fàtte abonné bul fàtte abonné activé cloche bi joxe sa xalaat ci commentaire te partage vidéo bi yu am solo mu ngi leen di xaar ci fi nga xam ne mooy seen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala.